waaw li fi xew sax man sama bopp daf maa jaaxal ndaxte man dama yaakaar ne dëkk bi dañoo nekk ci dëkkub yoon donc man fii bu ma fi toogee rek parce que yoon moom moo tax ma toog fi bu dul yoon du ma fi toog donc am nañ problème ak ñi nga xamante ne ñoom ñooñu luye woon fii waaye dañ dem justice jox ñu këyit boo xamante ne looloo tax ñu toog fi mooy ordonnance bii ma yore nii di leen ko wan parce que ñoom depuis 2016 dem nañ tribunal du commerce ñu nag ñoom ñu débouté leen comprendre nga bëgg nañ fi génne depuis 2016 jëf nañ fi dem nañ tribunal débouté leen mooy tribunal du commerce ñu yóbbu ñu tribunal Dakar bi ñu débouté aussi tamit suñu avocat def liggéeyam bind mais président cour d'appel bu Dakar moo bind ordonnance bii ne ordonnance bi ñoom bu ñu exécuté décision bi tant que ñoom demuñu caisse de dépôt et de consignation joxe fa 50 millions ñun loolu moo tax ñu toog fi donc loolu la ñuy wax ne ñoom ñëw nañ fi woon naa leen kayit bi ñu ne ñoom tey du bésu xool kayit duñu xool kayit woon naa ko police woon naa ko huissier bi mu ne du man maa ko war a woon kayit donc ma xam ne dëkk bi nag xamuñu ban dëkk lañ nekk parce que ñun bu ñu fi toogee rek yoon moo ñu fi bàyyi ñëw nañ nag jaay nañ ñu doole yàq nañ suñuy bagage yi fi mënu ma la estimer ñaata la bett nañu yàq nañ suñu bagage yëpp demalul ñu génnee ñu par la force man nag ñun lu ñu bëgg rek mooy yoon mu def liggéeyam parce que bu ñu fi toogee ordonnance bi moo ñu fi bàyyi ngeen di gis ni moom moo ñu fi bàyyi ñoom nag ba fiyee nañ ko respecté wuñu décision président cour d'appel respecté wuñu dara jaay nañ ñu doole génnee nañu gis ngeen ñu nii ñu taxawaal ci mbedd bi yàq nañ suñu bagage yi bu jumaan yi ñëw nañ n'importe comment ku nekk ngi fot wut loo yóbbu loolu daal moo taxoon ñu noonu dinañ ñëw wax ko fi nga xamante ne foo lañ ko war a waxee li ñuy ñaan rek mooy yoon mu def liggéeyam parce que liñ fi perte tey ñun xamuñu lu mu doon. ki ñu fi luyee mi ngi fi Omar Diay la tudd ñu yor contrat en bonne et due forme moo ñu luyee woon fii.